salaamaaleykum gars yi salaamaaleykum gars yi on est là à Paris di toj Paris ah Pawlish Mbaye ngi nii sama doomu nday sama xarit ñi nga xamante si nii buñ dugalee ànd ak artistes yi ñu naan artistes dañuy ànd ak dof ak saagakat la ñuy àndal rek mais saagakat yi ak artistes ñoo téye réew mi ñun ku ñu àndal danoo da xam nga lan ngeen di fexe yéen fexe nit ñi di leen jël di ànd ak yéen fu ngeen dem nit ñi ànd fa yéen li ngeen di wax artiste bi di ko déglu parce que xam nañ ñi nu mel ci ñoom buñ ñu gisee dañuy respecté dañuy ànd ak ñun chaque jour ngeen def commentaire yu mel noonu wala ngeen wax lu mel noonu du tee dañuy gën a am pouvoir parce que ñun ñoo téye réew mi ñun xaritu ñëpp lan dëkk bi daal ñaari fam ci àdduna kuy saaga di xew kuy waxee dof di xew jeex na moom saaga ko xew la waxee dof xew te jël nga visa te jël naa visa di ñëw partout kii jël na saaga ci di dem monde entier jeex na Makka ñu desee pour dem Makka te xam naa incha allah dinañ dem Makka incha allah bàyyi yëpp bu demee Makka nag bàyyi yëpp ñun instant yi sénégalais yi la ñuy nax kii mi ngi saaga di nax sénégalais yi man maa ngi wax waxi dof pour nax sénégalais yi nax leen moo tax sénégalais yi ñoo manqué adamo sénégalais ay dof lan te xoolal mi ngi nii day waajal Italie te xam naa ne incha allah ci ku ma bàyyi la waxi dof wala nga jéem a opté wu moo pour xalaat tan Pawlish bi kat mag na di waxi dof du ma ko bàyyi tànk dew ma ci Makka tànk dew ma ci Makka du ma ci bàyyi jeex na nag dem Makka ci arabeti lay Pawlish waxal gars yi nag fii sa charge maa ko yore bëgguma nga sa dara di génn waaw déedéet damaa ñëw fi mu ne ma Pawlish ma ne ko mu ne ma ay xarit lañ te yàgg na xuloo maa yow ci àdduna ma ne ko mu ne ma bul fay ceeb pour fay lekk pour fay ndox seen lépp maa ko yor sama xarit la mooy bu ñëwee Sénégal maa ko yor fii jeex na loolu la soxla wu mu génnee benn dërëm bu mu doon taxi bu mu doon transport bu mu doon ceeb bu mu doon diwlin bu dul béyee voyage du dara lépp maay res ndayam maa koy gérer léegi xam nga luy problème waaw kay man mii dama koy opté ñaar bu ñëwee Sénégal du fay ndox du fay sangu du fay brosse du fay daanu du fay dara lu ñëw Sénégal ma res baayam jeex na toj waaw on est là léegi nag waaw gars yi pour ngeen bàyyi xel ne waxi dof am solo pour ñu xam ne ni waxi dof dafa am solo waxi dof dafa am solo dem leen ambassade ngeen déposé visa moo tax bisu cagana yan na yaa defal jàmm bisu ngóoni li yëpp moom la bisu caga bisu jagana laa wax jagana ok li yëpp moom li yëpp moo ko waral li yëpp moo ko tax sama visa ci moom la jaar kon moo ko bàyyi ci àdduna moo ko bisu na sa jàmm bari gars yi damaa bëgg ngeen xam ne soxor beeg iñaan beeg commentaire yu négatif yi jëru ko liggéey moo doon ku soxor je vais bàyyi les kuy waaw kay ku iñaan je vais bàyyi les tap ku yéen li ngeen di wax artiste yi du ko déglu ñun Viviane fu ne leen dem ak tour du monde fu ne leen ànd ak moom démb ci Paris barki alxuraanu Waly bu ñëwee fu ne la ni ànd ak moom te mu neex a àndal te kenn mënu ci dara Waly neex a àndal ay seeni xarit ne nii xarit yaa ni daal fii daal te ñu war a gisante ak ñoom sax léegi nii bu si kanam te 18 heures léegi dëkk bi daal xam lu fi xew saaga waxi dof jeex na Sénégalais wuyu ma bu leen ñu emmerdé ñun amuñu seen temps seen commentaire gel bu ne la ni àndal nag xale bu neex bu ne démb ba léegi ñaataay ñëw ci hôtel bi yow yaay ñëw man moom ban waxi gel moom suuf naa si moom yow yaay am ay gel parce que moom yàlla damaa colo xam ba pare waaw kat na ba bari non defuma dara barke salaatu fàq defuma dara moo xam lu bon man du ma def yooyu yow yaa xam lu bon moo dugal baax na léegi gars yi ñun moom fu lu neex la ni joloo parce que dama am ku ma ragal te mi ngi Sénégal merci waxuma dara defuma dara